mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonné boo noppee teg ci cloche bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di ziar di leen baalu ak di nuyu téléspectateur yi nga xamante ne ñooy suivre Morolan TV di leen jox seen wàccuwaay te di ñaan yàlla nangul ñu suñu koor gi ñuy waaju dugg nangul ñu suñu jaamu yàlla jéggal suñuy bàkkaar xiir ñu siraatal mustaqim te may ñu mujj rafet. bu ko defee tey dañ bëggoon waxtaane thème bu am solo day laal koor muy début koor seentu weer koor. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne suumu li ru'yatihi wafturu li ru'yatihi, woor leen bu ngeen ko gisee ngeen dog wala ngeen woori bu ngeen ko gisee. donc balaa woor mën a am il faut ñu gis weeru koor, donc c'est important. il faut que nit ki xam nag nan la war a def ba mën a gis weeru koor googe ak yan charte lañ teg ci gis weeru koor googe. d'abord li gën a am solo mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax loolu suumu ñan la doon waxal? julli ñi la doon waxal. nañ jàpp ni waa Médine la doon waxal, ñi fa nekkoon jotaayam. mais jotaay boobu lan lañ doon représenter jamono jooju? c'est tellement important. c'est la communauté musulmane lañ doon waxal. yonent sallallahu alayhi wa sallam waxul waa Médine kese, waxul waa Madinatul Munawwar, waxul waa Makka, waxul araab yi kese, mais képp kuy jullit jàkkaarloo moom jamono yooyu mu ngi lay wax suumu. jamaa boobu ñëpp ñoo ko bokk. li ru'yatihi, damir boobu ci kan la jëm? ci weer wi. yàlla def weer wi waxul defu ko jamono, benn weer la wax. kon loolu tam beneen taxaw seetlu buñ ciy wax luñ ciy am mooy benn jamaa la ñu am, muy communauté musulmane benn la, waaye weer wi tam benn la. dëkk yi mën na wuute, nit ñi mën nañu wuute, xeet yi mën nañu wuute, mais weeru koor gi benn la, la communauté musulmane benn la. donc yàlla bu ne woor leen bu ngeen ko gisee, wala yonente sallallahu alayhi wa sallam bu ne woor leen bu ngeen ko gisee, loolu liñ ciy dégg mooy ni ko bu ko communauté bi gisee rek ñëpp dugg nañ si. ku mënti doon jàppal ni yaa ngi ci biir. donc fuñ ko mënti gis, bu dee musulman nga, sa mbokk musulman gis ko rek da nga war a woor. moo xam Makka lañ ko gis, France lañ ko gis, Chine lañ ko gis, fuñ ko mënti gis xamal ni sa mbokk musulman gis na ko, da nga war a woor. maala saf problème bi ñuy am Sénégal mooy da ngay gis sax des fois weer wi waa Mali gis ko, nga nekk Sénégal nga ne gisuñu ko Sénégal. or que fàtte nga ni tubaab bi moo ne Sénégal fii la yem, Mali fii lay commencé. tubaab bi moo ne Mauritanie fii la yem, Sénégal fii lay commencé. avant ça ñoom ñëpp benn communauté lañu bokkoon. donc da ngay gis sax ñoo xamante ne day feeñ Gambie ñu ne non gisuñu ko. beneen bi mooy confiance bi ñu am suñu biir dem nañ ba dañ koy perdre. man jàngalekat la, imagineel oustaz ne la lu mu la mënti wax nga gëm ko ba weeru koor jot mu ne la weer bi feeñ na nga ne non déglu gëwuma la tey oustaz. loolu nan lañ ko mën a comprendre? loolu kenn mënu ko xel mënu ko nangu. beneen bi mooy nañ seetlu lu ndaw, mooy ni que ñun da ngay jékki-jékki dugg benn jàkka bi xamoo imam bi, xamoo bilal bi, xamoo ndax jàkkay murid la tijaan la, imam bi xamoo lu mu doon, mais da ngay dugg rek julli. lan moo waral lool? confiance bi nga am ci imam bi ne jullit la. jullit gi mu doon rek doy na la. lijjantiwoo ndax murid la, lijjantiwoo tijaan la, lijjantiwoo ibaadu la, lijjantiwoo confrérie bi mu nekk, mais yow li la doy mooy jullit la. mbokk confiance boobu ñi am ci julli, ngay dem di julli ci koo xamante ne xamoo ko, mais mu wóor la ne jullit la rek doy na la.
bu ñu amoon confiance boobu rek ñun ñëpp dinañ bokk benn woorandoo dinañ bokk julleendoo sans problème. mais lii problème bi mooy da ngay dugg benn kër goo xamante ni nii ñu yàlla bindee da ngay dugg benn kër gi dina am murit am ibaadu am tijaan. imaginez frère bu ne moroom frère am gis nañ weer mun a ñun gisaguñ ko sa frère mënoo ko gëm parce que tout simplement considération yu ñu am pour gis weer wi moo dul considération yoo xamante ni tegu na fa mu war a tegu. mbokk jullit yi beneen problème bi ñu gën a poser problème mooy le fait que sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko bàyyi. suumu li ru'yatihi ru'ya gis looy gis foog nga séntu ko. sénégalais ban mooy séntu weer léegi kan mooy séntu weer mais loo séntuwul naka nga koy gisee. buñ nee séntu njëkk bi tey la mais jógal lu mu bon boo jullee timis nga taxaw xool boo gisee xayrul boo ko gisul nga xam ne def nga sa devoir. waaye bu ñëpp toogee ne duñu séntu naka lañ koy gisee c'est un problème. beneen bi aussi nouvelle technologie bi dugg na ci. man de gis-gis gi may am mooy nañ ci dem ak ndànk. nouvelle technologie mën na laa wax comme météo ñun ba ñuy nekk xale boo doon wax ki dàq nar ba ngay nekk xale da nga naan météo la kii de moom waxam de jarul dóor nit parce que waxu météo la. mais pourtant lu ñu gën a avancé dañuy gis ni météo ay waxam day doon dëgg mais bu ñu fàtte ni science la li gën a bari mën na nekk dëgg waaye it mën nañ juum. donc buñ ci basé wu à 100% mais nañ ci basé wu ñu jàppale ñu pour ñu mën a gis comme bu la nee am nañ yaakaar ne science loolu la lay wax des fois sax day naan am naa yaqin ni dina feeñ jour tel mais nañu basé wu ci information boobu ñu jox ñu dem séntu. beneen njuumte bi nga xamante ni Sénégal yu bëree bëri ñu ngi ciy tàbbi waaye déglu leen baax li may wax ni da ngay gis yonent bi sallallahu wala alquran kan dafa ne kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun ayyaman ma'dudat yàlla nee na farataal nañ ci yéen koor comme niñ ko farataale ci njëkk yi. objectif bi mooy ngeen am ragal yàlla waaye loolu dañ ko farataal ci des jours déterminés ay bis la yoo xamante ne yu ñu xam la ay bis yu ñu lim la doo tànn say bis rek nga ne yii mooy samay bisu weeru koor wala keneen ñëw tànn ay bisam ne yii mooy samay bisu weeru koor. dafa am bis yoo xamante ne bis yooyu rek mooy bisu weeru koor yu dul bis yooyu du bisu weeru koor. supposons séntu nañ weer wi am ñu ne gis nañ ko yow gëmoo ko loolu nag mu position boo xamante ne bu doy waar la surtout sa moroom jullit ne gis na ko nga ne ko doy la léegi ñu bàyyil la nga dàq ñu accepté la li nga wax noonu. ñu dem ba ci lendemain bi nga séntu gis weer wi ngand loolu ba mu wóor la ni non dëgg-dëgg ñi wóor dem ba ñoo nekk ci dëgg. ñu dem ba fin bi waaw ñooñu nga jàpp ni ñoo nekk ci dëgg ba nga wax ko ba pare fin bi jot ñoom ñuy dog nga war a ànd ak ñoom parce que yow sa yaqin may na leen ni ñoom ñoo nekk ci dëgg nga ne non du ma dogagum parce que man 28 jours la am damay mottali 29 yaa ngi nar a mottali loo xamante ne kenn mottaliwu loolu kooku lan lañ ko wax bu weeru koor bi jotee na nga dog ànd ak ñële après nga fay bis bele loolu mooy yoon mais kenn waxu la ne kon bu dee loolu kay ku ne mën na ñëw wut 29 jours am teg da nga ne lii mooy samay 29 jours keneen wut 29 déedéet dafa am 29 jours yoo xamante ne wala 30 jours yoo xamante ne mooy weeru koor bis la lu tax yàlla bi mu waxee ni farataal nañ ci yéen woor comme niñ ko farataal ci njëkk ba pare mu préciser ni ci ay bis yu ñu xam la ay bis yoo xamante ne ñu déterminer la pour wane ni ku nekk amoo droit wut say 29 jours kii ne wut naa samay 29 jours samay 28 maa ngi doog am 28 donte sax ñee ñoo nekk ci dëgg mais naa mottal benn jour te dafa xaraam nit di woor bis boo xamante ni bisu korite la te nit ki boo ko jàppalee ni li mu nekk ci dëgg la rek xamal ni yow sa yaqiin may na la ni yow jox nga ko raison kon ñu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax mett na lool ñu am divergence bu mel nii dem ba kenn wooratoon amatuñ benn commencement woor amatuñ benn commencement korite amatuñ tamit benn tabaski li ko waral yépp
divergence bi mooy ñàkk wóolante te bu ñu wóoluwante woon problème du am te wóolu nag comme ni ma leen ko waxee nit ñi duggee ci jàkk imam bi xamoo ndax murid la wala ibaadu la wala tiijaan wala lu mu mënti doon nga dem mu jiite la te nga am yaakaar ni sa jullit na nangu pour man kóolute boobu buñ ko amoon suñu biir rek problème dootul am yàlla nañu yàlla nangu suñu jaamu yàlla jéggal suñu bàkkaar xëy ñu siraatal mustaqim wa axir da'waana wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.